ci médaille mais dafa am itam benen sport bu mu len di wonat tay pour wax len culture ni mu yato nek ta lamb amul dongu Sénégal mais combat bi dama koy tuddé wa aper ak wa pastef c'est à vous de juger nak kan mo ci wa aper ak kan mo ci wa pastef buña magi sallak wa ape nu japp wa pastim di len wundel biñuy mi ñu fo ñu dal nañu len joxat mu feewu combat way mu commenté ko way li mënu ko baña commenté do to xuma dara ci lam li mom no fokk mu ko maké ngi wundé wa pastif yoy fi lañu da ilaha joxat ma fenu combat bi la ilaha illa allah wa ma ki fi mu jey wa passé fi da ilaha maki ngi len di wondel maki sonko tek nako ay voilà ya ngi jëf ci andi bi ak